baax yi ku yàlla baaxe ba ngay ànd ak ñoom di toog ak ñoom texe nga ba faaw te doo gisati mukk lu bokk ci texee di ndax ñoom dañuy fàggul taalibe yi ak texe gu sar ba faaw tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. gaa yu baax ñii bépp jaam bu bëgg yàlla bu ñëw ci ñoom te ànd ko dëggal moo xam da nga leen a liggéeyal moo xam da nga leen a sopp moo xam da nga leen a jox addiya te yàlla tax lu mu ca doon rek xamal ne am nga texe goo xam ne day sar faaw am nga texe adduna am nga texe alaxira rawante na nag ku boole yett yëpp muy sopp leen di leen liggéeyal di leen jox addiya ku yàlla baaxee daal ba nga def lii nee na am nga texe goo xam ne day sar rek di wéy amul fu mu yem texe adduna ak alaxira lay doon naalu bi qafi rasul almustafa rutaban salla alayhi alladi yuti almadiyati. nee na gaa yu baax yi day sax ga ñu saxoon ci xañtu sunna muy jaar yi yonante ba ca la ñu amee lépp luy daraja fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira seen boroom defal leen ko kon daal ci xañtu sunna ci la leen yàlla maye lépp luy daraja. naalu bi qafi alladi jaa al aminu bihi alayhi minhu salaati kulla daati min almanaaxibi maa laa yaxtawi xalamun wala lisaanun bi xattin aw xikaayaati. gaa yu baax yi day nee na sax ga ñu saxoon ci bi xeñtu suñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tax nañu am ci ay ngëneel loo xam ne daal xalima mënu koo bind làmmiñ mënu koo nettali. minha tabaxuru fi ilmi shariati maa ilmi alxaqiqati min qabli riyaadati is irtiyaadun maa alirsaadi qablahuma min jaalibatin gururin maa shaqawaati. bokk na ci seeni ngëneel bala ñoo dugg ci tàggatu ci yoonu yàlla dañuy géeju ci xam-xamu shariha géeju ci xam-xamu tasawuf ndax nee na kat di jéem a tàggatu ci yoonu yàlla te fekkul nga géeju ci xam-xamu shariha ak xaqiqa bu andi lu wéy ak wóoru ak texeet rek rawante na nag moom géejuwul ci xam-xamu shariha ak xaqiqa ba noppi di jéem a womat kenn naa daa ko yóbbu ci yàlla kooku moom day boole sànku ak sànkaate day boole réer ak réeral day boole texeedi ak texeedil ñooñee muy jéem a womat. منها توقف عن غول وعن حمل حتى يروه صحيحا بشهاداته. bokk na ci seeni ngëneel bokk ci seeni mbir dañ jekki-jekki song jenn wax mbaa jenn jëf te teyluñu ba xam lu ca lislaam wax faw rek seen wax ak seen jëf dañ koy wéer fu wér ci alxuraan ak sunna waaye du ñu songu jenn wax mbaa jenn jëf te fekkul ñu xam la ca yàlla wax ak la ca yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. منها تلاثم خوف الله مالكهم حال البدايات مع النهايات إذ في البدايات خوف الذنب يزجرهم وفي النهايات إجلال الجلالات. nee na bokk na ci seeni mbir daal ci seeni ngëneel dañuy taxoo ragal yàlla ca ba ñu door a jóg ak biñ demee ba àgg ci seen borom ndax ba ñu door a jóg moom ba ñu ñàkk yàlla bi ñu wut mooy tax
ñu ragal ko ba dañ ko xalaata mooy mukk te buñ demee ba àgg itam xam ne yàlla màgg na màggaay goo xam ne kenn waru koo xalaata mooy loolu moo tax kon seenu ragal yàlla day taxaw ñoom ca ba ñu door a jóg di aw ci yoon wi ak bu ñu demee ba àgg daañu koy misaale gone bu xamee ne bu defee sobe ci kaw lal bi mbaa fii ci róom bi daañu ko caw ragal caw ya day tax du fa def sobe soosee su demee nag bay mag itam wóor na ko ne moom bu ko defoon tam kenn du ko caw du tee da nga xam ne rek fii moom yëlloo wute def sobe ku bëgg a def sobe da ngaa war a dem ca wana wa minha talaasumu hadmin nafsi duna riyan min kawniha zaata makrin wal xiyaanaati bokk na ci seen mbir fu ñu toll dañuy gotti seen bakkan di toroxal seen bopp te yàlla rek tax ngistal taxut bëgg ku leen gis mbaa ku leen tagg déedéet yàlla rek tax ñuy def loola ndax dañu xam ne bakkan moom ab workat la ku mën a yàqal ab jaam la digganteem ak boroomam moo tax du ñu wóolu mukk seen bakkan fu ñu toll di ko gotteeka toroxal يرون أنفسهم دون الورى أبدا وأنهم لم يليقوا بالكرامات gaa yu baax yi dañuy jàpp ne ñoom ñoo yées ñëpp leen gën dañuy defe ne daal li yàlla sàkk ñoom ñoo ci yées ñoo ci gën a bon dañuy jàpp ne itam yelloowuñu genn karaama dañuy jàpp ne sax su asamaan si tawut seenu mbon a tax bu yàlla wàccee balaa ci kaw suuf sax ñoom ñu jàpp ne seenu mbon moo tax yàlla wàccee balaa yooyee ci kaw nit ñi wa annahum afsaqul fusaaqi kullihim wa annahum lam yaliqu bil ijaabati dañuy jàpp ne ñoo gën a saay ñëpp yëloowuñu sax ñaan yàlla mu leen di may dañuy jàpp ne sax bu nit ñi dee baaw wala ñu dajaloo di ñaan yàlla jenn aajo ñoom buñ ca bokkee mën naa tax sax yàlla bañ a wàcc ab taw bañ a nangu ñaan yooye ñu koy ñaan minha talaasumu sabrin lil ilahi ala jawri al uzaati jamian wal musibaati bokk na ci seeni mbir leen yàlla teg ci musiba lu mu diis dañu koy muñ gu rafet ngir yàlla ba tey tooñkat yi yorom doole yi ñeme yàlla bu ñu jógee dal ci seen kaw dañuy muñ rek daal di jàpp ne ñoom kat ñoo tooñ seen boroom def lu ñu wërta def ba yàlla xabtal ci seen kaw yorom doole yooyee moo tax mu ne kaanu isa naabahum min nahwihim dararun taabu ila llahi min kusri alxatiaati su tooñkat yi jógee dal ci seen kaw duñu yedd tooñkat ya seen bopp la ñuy yedd jàpp ne ñoom ñoo bari ay bàkkaar ak ñaawteef ba tax yàlla xabtal gaa yu bon yooyee ba ñu dal ci seen kaw su ko defee nag kon dañuy tuub rek dellu ci yàlla waaye duñu yedd ñooñee dal ci seen kaw wa min manaqibihim ridwanu rabbihim alayhim dahra xuznun kulla zaati ne bokk na ci seen ngëneel saa yu ne dañuy ànd ak xol bu daladi dañuy tiit ak a jàq ci seen digganteeg seen boroom ndax xam rek yàlla ni mu màggee ak sañ-sañam bi ni mu réyee te yàlla dara tolluwul fenn fi moom lu ko soob rek lay def loolu tax nag fu ñu toll bàyyi xel loolu ba di jàq ka tiit ak a dellu ca seen boroom wa min sajaayahum xawfu nifaaxi bada xawfu alfuduxaati fi awli alxiyaamaat